الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla mi borom mi def yi di julli di sëlmal ci ki nga xam ne suñu borom moo ko yónni mu nekk yërmaane ñeel mi def yëpp ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp ak mbokk yi ñu xeetaan fu ñu mën a nekk ci àddina bi ñu ngi leen di nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jàmmi suñ boroom yërmandeem barkeem yàlla nekk ci yéen ak ci ñun di ndokkeel ñëpp nag ci jataay bu tedd bii nga xam ne jataayu yiwu la jataayu njëggal la jataayu tudd yàlla la kon ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp li ñu fi tax a daje nag mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal mu war a am le 7 février kon loolu rek moo ñu fi dajale julli ci yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam sun borom moo ko digle ci alquran te nam ko diglee nag day digalin u yéeme ndigal yëpp yàlla naan yéen ñi gëm yàlla def leen nangam yéen ñi gëm yàlla julli leen yéen ñi gëm yàlla woor leen waaye ba mu agsee ci julli ci yonent bi nag daa njëkk a wax ne man yàlla ak samay malaaka waxtu wu ne jamono ju ne saa su ne ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soog ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loola ngëneel la alquran ba mu jeex am na juróom-ñett fukki yaa ayyuha alladina amanu ak juróom-ñeent 89 bii rek fi yàlla di diglee julli ci yonent bi moom moo ci nekk ci diggu aaya waaye ci des yëpp njëlbeenu aaya wala bopp saar bii rek moo ci nekk ci diggu aaya kon julli ci yonent boobu yiwu addina ak yiwu alaxira yëpp daje na ci day taxa mucc ci mbëggalum bàmmeel Sëriñ Tuubaa bu ñu demee ca Majmahun Nurayni nee na li gën a gaaw gën a mën a mucc la ci mbëggalum bàmmeel mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ku ñu wax alxasan al basri yi dafa masa am ku masa ñëw ci moom ne ko sama doom dafa faatu doom ji jigéen ñu gis ko ci gént ñu ñoj ko ceene ko boole tànk ya ak loxo ya ba noppi di ko mbugal ci sawara ba noppi di ko sotti godron bu tàng noonu lañ ko génte bi ñu ko waxee alxasan al basri mu ne kon de doy na waar waaye ñu teg ci fan yu néew alxasan al basri moom mi ñu nettali woon gént gi moom mu gént kooku ñu doon mbugal mu gént gis ko mu nekk ci àjjana nekk sol mbaxane buur yooyu toog ci ñëwaane urus alxasan basri ne ko waaye yow lan mooy sa dëgg-dëgg mbir fan yi ci ginnaaw gis nañ la nga nekk ci mbugal tey ma gis la nga nekk ci xéwal lan mooy sa mbir mu ne ko sama mbir de mooy armeel ya ma nekkoon motoon nañ fa juróom benn fukki junni néew ak juróomi téeméer 60 500 ñun ñëpp ci mbugal lañ nekkoon waaye nag xéwal gi ma nekkee ni li ko waral mooy armeel yañ nekkoon benn waaye moo fa romb julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam genn julli biñ ñu séddale jox ñu ko biñ ñu séddale tiyaaba ji man ci laa amee lii nii loolu Sëriñ Tuubaa moo ko nettali ca Majmahun Nurayni Sëriñ Tuubaa nee na ca Majmahun Nurayni am na koo xam ne ni moom bañ ko dencee rek Munkar ak Nakiir ñëw rek di ko tàmbalee laaj waaye nee na bañ accès rek bu ma tàmbalee laaj rek nee na am nit ku yiw ku sol lu rafet yor xet gu neex dox sama digganteeg ñoom daal may li ma war a tontu ma tontu ko ñu dem bañ demee ma ne ko waa yow yaay kan mu ne ko man jëmm laa joo xam ne dañ maa bind ci baril gi ngay baril nga daan baril li ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi joxoon ma ndigal ne foo nekkee ci xat-xat wala jafe-jafe naa ñëw xett la Sëñ Tuubaa nee na am na ci koo xam ne moom nee na bu yomal xiyaamee dañ ko war a teg di ko xisaab waaye nee na ñu xisaab samay bàkkaar
isaab samay julli ci yonent bi samay julli ci yonent bi ëpp nee na noonu ci laay dugg àjjana kon yëpp njariñal julli ci yonent bi la sëñ Tuubaa nee na ku bëgg a tàqali ko ay bi ba kanam nay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg a mucc ci saytaane nay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga boo demee ca Masaalikul Jinaan sax sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na ginnaaw boo jooxee farata yi ba noppi li gën a màgg ci li ngay ngoy mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu sëñ Tuubaa wax na ko nee na day nit ki da koy yóbbu ba àjjana moom julli ci yonent bi nit ki nee na julli ci yonent bi da koy taxa mucc sawara julli ci yonent bi dafa bari tiyaaba ba mel ne ku goreel ab jaam kon yëpp njariñ la ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci nitu yàlla yi koo xam ne nee na suma juumul Sufyaanu Sawri la dafa aj Màkka benn at waaye mu gis benn xale bu góor daal xale bu góor bi fépp fu mu taxaw bu wër Kaaba gaag dox Safa ak Marwa moom daal du def lu julli ci yonent bi rek lépp rek Arafaat lépp rek julli ci yonent bi deful geneen ñaan ne ma ne ko xanaa da ngaa xamul geneen ñaan mu ne ko ah kay xam naa beneen ñaan mu ne ko kon lan mooy sa mbir ak salaatu ala nabi mu ne ko sama mbir ak salaatu ala nabi de mooy sama waajur laa àndaloon ñuy ñëw di aj si ci yoon wi mu feebar bi mu feebaree far faatu waaye bi mu faatoo nag dafa jékki-jékki rek yaram yi ñuul kukk xar kanam gi suñu borom soppali ko xar kanam mbaam ma jàkkaarloo moom nii nee na ma tiit jàq lool jaaxale maa ngi moom rek a nekk waaye nee na noonu ak nga bentu dab ma mën a gam nelaw gént waaju rafet sol yëri wax tàll ñëw ba ci sama waajur mu raay biir ba na mu fukki woon delluwaat mu raay xar kanam ga weex tàll melal na meloon nee na mu dem bëgg a dem ma ne ko yow yaay kan wala benn riwaay ne dana ko xanaa xamuma kooko ne ko déedéet mu ne ko man maay gën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa waajur nag li ko dal nii mooy doon lekk riba te kuy lekk riba lu lewul suñ borom boo faatoo nii la lay def waaye nag bi mu tollee ci jafe-jafe yii baril gim daan baril julli ci yonent bi ci man moo tax ma ñëw di ko xettali kon julli ci yonent bi day xettali nit addina day xettali nit alaxira te it nag ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bu yemal xiyaamee moo lay gën a jege yonent bi loolu gën gi mu def sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax nee na aqrabukum minni majlisan yawmal qiyaamati aksarukum alayya salaatan ki ëpp lu mu julli ci man rek mooy ki may gën a jege yawmal qiyaama nee na tamit buñ demee ba bis penc ba ca mbalkam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ci am ñoo xam ne moom buñ ne tëll rek la ma leen di xàmmee mooy baril gi ñu daan bari li ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama Cheikhul Khadim nag sunu yaakaar tey ak ëllëg moom léppam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la bañ na ko ba tuddee boppam xaadimul Mustafa wala xadimul Mustafa te nag loolee julli ci yonent bi da caa am ndax dane ca kubra wa baxdu fa innani li fil jalali abdun wa xaadimu lil Mustafa bil mathi wa salaatul abadi man Sëriñ Tuubaa liggéeyee ko jaamu bi yàlla laa waaye liggéeyaa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ne dañ ne looy liggéeyal yonent bi mu ne ci di ko tagg ak di julli ci moom kon xadim Cheikhul Xadim mi ñuy wax ni julli ci yonent bi bokk na tax mu tudd Cheikhul Xadim moo tax am atam mu xaaj ko ñaari xaaj benn xaaj bi julli ci yonent bi benn xaaj bi tagg te nag xaaj yi ni julli ci yonent bi da koy boole di tagg yonent bi waaye tagg yonent bi da koy mixé ak di julli ci yonent bi liyam tidaaxun bis salaati musija kon moom léppam julli ci yonent bi la bañ na ko ba yoonu géej gii mu demoon la ko waral nee na xasiid la gum def muy xasiid ak julli ci yonent bi sama turandoo ak Cheikh Mahamadou Bachir radiyallahu anhu nee na sëñ Tuubaa moom wax ci gémmiñam ne ma mu xaddamatul xidma ak xasiid la goo xam ne salaatu alayhi moo ko tax a jóg nee na moo waral yoonu géej ci wuyu gu ko suñu borom wuyu di ko jox ay xéewal yoo xam ni da koy jaarle ci natt min ijabatihi lahu ni'matun fi tayyi niqmatin waaye gis nga géej gi yëpp lam ca nekk fuñ fa mos a jaarale sëñ bi rek julli ci yonent bi ci lay nekk
ba muy dem Ndar ak bi doon Ndar ak gis nga Ndar sax la defaree ñaari xasida yoo xam ni nee na bu ci ne kawe ne dara ay lu xayraat waaye pour wane diggante Sëñ Tuubaa ak Salaatane bi néeg bu metti bu xat bu bon ba ca Ndakaar te ñuy wax ñaari guddi Dakar néeg boobu bañ ko fa dugalee ba mu jàngee suratu Baqara jàng suratu Ali Imran ba mu jeex la des ci guddi gi yëpp Sëñ Tuubaa moo ko waxal ba mu teew sa tax do nee na ci julli ci Yonent bi rek laa nekk boo fa jàpp kon julli ci Yonent bi mi ngi noonu gis nga xasida yu bari sëñ bi def na ko ngir julli ci Yonent bi Fathul Qafaar Bidaayatul Xidma Nuuru Daarayni Jaalibatul Maraqib Mafatihul Bichri Muxaddamatul Xidma Muxaddamatul Kubra Muxaddamatul As-Suxra an Nasmi ak natee loolu yëpp sëñ bi def ko ngir julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa nee na julli ci Yonent bi mooy sama alal mooy sama patrimoine mooy sama moomeel kon nag julli ci Yonent bi mi ngi noonu fi may jeexalee rek dafa am loo xam ne sama waajur moo ma ko nettali nee na dafa mos a wax sa Ibnu Lahad damaa bëgg a gudd fan sa Ibnu Lahad ne ko soo bëggee gudd fan del julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko damaa bëgg barke mu ne ko soo bëggee barke del julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko damaa bëgg a mucc mu ne ko boo bëggee mucc del julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee lu mu ko wax mu ne ko del julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa nag loolu boo sa Ibnu Lahad waxoon loolu yëpp am na ko ndax yaakaar naa bu dee gudd fan ci atu olof yi dund na 93 ans yaakaar naa bu dee alal it yaakaar naa bi mu fi jógee ñu koy yoonal lim bàyyi jege na 200 millions kon bàyyi na alal ci mag ma am juróom-ñeent fukki at ak ñett kon julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal mi ngi noonu njëriñal addina moo ci nekk njëriñal àllaaxira moo ci nekk te nag li ci gën a yéeme mooy boo dee julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke boobu dafay dugg ci yow sar ba ci say sët ba ci say sëtaat kon kuy julli ci Yonent bi sa bopp yow da nga baax sa njaboot dana baax say sët danañ baax te it nag naa bàyyi fële yi nga xamee ne moo ne ci téere yi waaye nett loo xam ne ni moom ñi ko dund ñu ngi ci kaw suuf amaana ñenn ñaa ngi Tuubaa ñenn ñaa ngi feneen am na ku ma xam koo xam ne julli na ci Yonent bi di julli ci Yonent bi di ci bari ay lim di ci bari ay lim di ci bari ay lim ba bis noor mu dégg ak dënd gu tar dënn guy gën a jege si di gën a jege si ba mel ne dënn gu dee wàcc xam ne woon nee na mu jekk-jekk rek am ku ne cëpp ci kanamam tiim ko sol yëre yu weex nee na ma ne ci xelam waa kii tiim ma nii kan la mu ne man la Malakul Mawti nee na mu tiit ndax dafa jàpp ne day faatu ndax ni mu jàng ci téere yi ne koy faatu Malakul Mawti day ñëw nee na bi mu xalaatee loolu ci xelam rek la ko tiimoon ne ko ñëwuma ngir jël sa groupe damaa ñëw di la siyaarti ngir baril gi ngay bari li ngay jël ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wallahi alazim fal xaqa wal xaqa aqulu loola kim dal mi ngi dund ci kaw suuf waaw xam naa koo xam ni rasulullahi fekk na ko ci néegam ànd ak Aboubacar Omar Ousmane Aliyu te la ko may mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muxaddamatul Xidma bii la jàpp salaata bu ne mu def ko 10 000 fois ba mu àggalee ci la gis rasulullahi ci lu dul ay nelaw kon nanu xam ne liñ doon jàng ci téere yi ñu koy wax ba tey mi ngi am kuur rek am waaw ku nekk ci salaatu nabi te sellal te farlu ci góorgóorlu ci tey jëf ngir yàlla ku jariñu nga jariñu ku jariñu nga jariñu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh